alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin sayyidina muhammad wa ala alihi wa ashaabihi alkiram. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi dellu santaat yàlla bu baax, yàlla moom nga xam ne mooy borom may yu rëy yi, yàlla mii nga xam ne mooy kii wëlbati guddi ak bëccëg ci coobareem ci kattanam. ñu ngi woon démb ci Omar ibnul Xataab, saaba bu tedd bu mag boobu, mu am yuñ la waxoon ci moom ci ay may yoo xam ne yàlla may na ko ko ngir dund gi dundoon yàlla ak jeex gim jeexoon ci boromam tabaraka wa taala. mooy loolu moo ko may mayam yu rëy yooyu. allah kulli haal demoon na boo léeg-léeg su buggee dara rek walla mu wax dara yàlla ànd ak moom ca loola. bokk na ci loolu bu njëkk néegu ummahatul muslimina yi mooy soxna yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amu doon rido. mu metti lu loolu, ñaawlu ko lool, yàlla wàccee alquran ne nañu def rido ci néegu soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yooyu bokk na ci it bi yonent jiite Abdullah ibnu Abi, naafeq bu réew nga xam ne mën nañ ne moo doon njiitu naafeqee ca Madina. moom Omar nanguwu doon yonent bi jiite ji naafeq boobu. bim gaañoo ay doomam ñoo ñëw ne ko suñu baay dee na, dañ bëggoon nga jox ñu sa mbubb ñu sàngee ko te nga ñëw jullee ko. bi yonent bi nangoo loolu, alxuraan dafa wàcc ne ko bul taxawati ci dëju kenn ci ñoom te bu ko jullee. kon yooyu bokk na ci yi nga xam ne Omar ibnul Xataab yàlla mayoon na ko ko ngir jeex gi nga xam ne jeexoon na ko ci yàlla, waaye bëgg gi bëggoon yàlla it. mu ngi gane àdduna moom Omar ibnul Xataab ginnaaw bi nga xamante ne nii amul fiil muy atum ñay ci fukki at ak juróom-benn. kon kooku yonent bi moo ko mag, ndax yonent bi amul fiil ci la juddu.
kon bi nga xamante ne ñu ngi yónni yónnent bi boobu moom fanweeru at la am te yónnent bi biñ koy yónni am na ñeent fukki at kon yónnent magee na Omar fukki at mooy Omar ibnul Xataab ibnu Nawfal ibnu Abdul Uzza ibnu Rayah min bani Adi bun Kaab ihda ashaa'iri Quraysh kon ci Quraysh la bokk yaayam mu ngi tuddoon Hantama bintu Hashim al Maxzumi kon ci banu Maxzum la yaayam askono ñenn ñi ne bi muy juddu booba amul fiil am na fukki at ak ñett kon foofu yónnent da koy màggee fukki at ak ñett kon ixtilaaf uute boobu moom toujours day am ci histoire ala kulli haalin wax nañ ne ni mu duggee ci islaam su awoon mbedd su ko seytaane séenee salaka fi jan xayra fi ji mooy waa ji nga xam ne isa salaka fi jan salaka a seytaanu fi jan xayra fi ji mbedd moom xawoon seytaane aw beneen mbedd ngir rek dëggoom moom Omar ibnul Xataab kon loolu li nga ciy déggee mooy sufiyanke bi waxtu wuñ ko yaree pare ci bakkan bi pare ci xol bi lépp tegu ci yoon ruux bi toujours day aju ci yàlla moom Omar daana wax ne man lu neex ak lu naqadi lay yemale ndax xawma su ma xëyee tajeeg jamaal wala ma dajeeg jalaal ñoom ñaar xawma ban moo ci gën ci man moo tax awma choix Sëñ Aliou Cissé daana wax loolu moom ne daana wax ne moom ñun ñaari waruwaay lañ am suñ xëyee buñ fekk mu góor ci buntu kër gi rek moom la ñuy war muy jalaal ak jamaal suñ xëyee dëja am ñun loolu mooy suñu waruwaay ca bés boobu suñ xëyee ngénte moo am loolu mooy suñu waruwaay loolu mooy jalaal ak jamaal foofu nag il faut gars yi pare ci yow nga door a mel noonu il faut nga am yarab sufiyanke Omar ibnul Xataab dañ ko xamoon avant muy dugg ci islaam ku amoon fasaaxa la maanaam ku mënoon a wax la lamiñ bi dafa setoon te su waxee ku koy déglu dëgg ku ñeme woon la bi mu nee ci islaam it dañ ko xamee kattan ak personnalité ak dëddu àdduna complètement maandu bari yërmande am xam-xam ci fiq maanaam lii moo dagan lii moo araam xam-xamu fiq ku taroon ay wax la ak jëf ay amuloon arrangement ci ay waxam su wax jotee dëgg gi lay ca digg ba lay jaar su jëf jotee toppatoowul ku bugg ak ku buggul liy dëgg rek moom lay jëf seetu ci ku ko xas wala ku ko ci xeeb wala kurti nangam ab jàngile la royukaay la ci sufiyanke yi aarif day am fit ala inna awliya allah laa xawfu alayhim wala hum yahzanun loolu la yàlla wax wàllu yàlla yi mooy ñi yàlla méngoo seeni mbir waruñ tiit wala nga ne waruñ ragal waruñ tiit solo nañ hadis wala boog solo na ci hadis juróomi téeméeru hadis ak fanweeru hadis ak juróom-ñaar yoo xam ne ci ahadis yi ñuy nettali ci hadisu yonent bi waxtaanu yonent bi moom Omar moo ko solo kon ku doon jege yonent bi la wax naa la ne alxuraan dëppoo na ak moom ay yooni yoon
ci rido yooyu ma la wax maqaamu Ibrahima moo ne woon nañ fay julli alxuraan ñëw dëppook moom ci loolu encore am na xare buñ demoon gars yi di séddoo màng mi anam goo xam ne moom d'accord ci woon alxuraan ñëw ànd ak moom loolu nag mooy tekki ni sufiyanke bi su jeexee ci yàlla léeg-léeg xaatir bi day ànd ak dogalu yàlla yi looloo feeñoon mu yar ndox ma yar safara bi ci desoon mooy yar na suuf parce que suuf mos naa yëngu ci jamonoom mu ne yow suuf yonente nee na fi ba dem yëngatuwoo Babacar ne fi ba dem yëngatuwoo Omar ibnul Xataab jaamab yàlla bii falu nga bugg a yëngatu suuf dalal keroog la suuf géej a yëngu ba léegi kooku mooy Omar ibnul Xataab yonent daana diisoog moom ci lu bari bala moo jëf ci ay mbir yu am solo mboolem xare yi yonent bi xare ànd na ceeg moom ku ñemewoon dëgg la li lay woon ne ku ñemewoon dëgg la maa ngi dégg Moustapha Gaye mu koy nettali xare Uhud ñu ne ko waa yow Omar biñ ne yonent bi dee na saaba yi daw noo def mu ne maa rawoon xeer wuñ sànni ci mbartal maanaam xeer buñ sànni ci desant nu maa ko raw keroog xam nga ne loolu ku dëggu rek mooy mel noonu goro la woon ci yonent bi ndax mayoon na ko doomam bu ñuy wax Hafsa daana wax ni moom Omar yal naa shahid dee ci shahid maanaam ñu ne ko waaw ah yow Omar guerre amatut tey nag lim doon wax mooy naa shahid fii ci Madina yal naa dee Madina ci dëkkab yonent bii tey su may dee yal naa nekk shahid doom ji Hafsa daana ko wax ne Omar yow loolu nu muy demee yow Makka ay jullit rek a fi nekk xaw ma nu mu tuddati Madina nga bugg a dee fi bugg a sëyit mu ne waaw yàlla naa dee Madina daal te yàlla naa sëyit ci waxtu julli lañ ko rey Abu Lu'lu'a yéefar bu bon booba moom moo ko fekk muy julli mu jam ko gobar ba mu fëll ci ginnaaw mu xam gaa yi lagaree ko yóbbu ca kër ga bi mu laajtee kan moo ma jam ab jullit la wala yéefar ñu ne ko yéefar mu ne alhamdulillah loolu laa doon ñaan kon shahid na maanaam loolu lim lay won mooy dëggu gim dëggu woon ak pas-pas bi amoon su fiyanke de aarif bi wàllu yàlla bi taalibe bi da nga war a am maqaama Omar ibnul Xataab Babacar it daana diisoog moom ndax biñ buggee boole alquran diisoo na ceeg moom moo wutu it nag Babacar ci xilaafa gi kon am na ay tëralin yu bari yum teral ci islaam ci wàllu économie ci wàllu ni ñuy ubbee réew yi nga xam ne dugguñ ci islaam ak naka lañ war a mën a organiser bu tëral nguur da cay liggéey lu bari moom Omar ibnul Xataab moo tax ñu ko doon ooye amirul muminina buuru jullit ñi loolu yaa ngi ci jàngee ne taalibe bi dafa war a organiser wu hatta ci wàllu baytul maal muy dund bi nga xam ne mooy mang mi gars yi di am kees wala mun naa la mu tudd mooy budget jullit ñi wala muy caisse noire bi mu yoroon moom caisse noire bi mu yoroon moom dund bi mu ci doon dund mooy dund bu diggu doomu mooy daawul lekk comme risaal yi li ñuy lekk waaye daawul lekk it comme ñi doon yelwaan li ñu doon lekk maanaam dund ku diggu doomu dépense boobu la ci doon jëm muy caisse noire bi mu yoroon baytul maal bi it nag dafa sàkkoon ay heure lii ci jamonoy hiver lañ ciy séddale lii ci jamono cooroon di ko jox ñi nga xamante ne nii seen loxo jotut seen ginnaaw chaque fin du mois comme seen dund kon ku tëraloon la moom Omar ibnul Xataab bim nekkee ci
xilaafa gi alhamdulillah Omar ibnul Xataab moomu bokk na ci sahaaba yi nga xam ne lépp lu mu doon def bakkan du ci bokk maanaam ginnaaw bi mu duggee ci islaam lépp luy niru bakkan rek daf ko tegoon fale ca àll ba kon loolu bari na ay jafe-jafe yoo xam ne mu ngi am tey ci hadara bi bakkan bi nit ñi jiital rek moom moo koy andi Omar ibnul Xataab comme ni ma la ko waxee kàddoom gu gàttu googu mu waxoon ne moom Jalaal ak Jamaal la yemale yaruk sufiyanke dëgg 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 mooy loolu bëggam dafa war a ànd ak bëgg ak yàlla gi ak bañam it dafa war a ànd ak bañ ak yàlla gi Abu Hasan an-Nuuri radiyallahu anhu moom dafa wax ne muraadullahi min xalqihi maa hum alayhi kooku dina mun a dund ak ku ne yàlla lim namm ci mbindeefam yi mooy mbindeef mu nekk ca lam nekk loolu la yàlla namm ci moom golo gay yàq sa xaaliya loolu la yàlla namm ci moom picc may yàq sa dugub ja loolu la yàlla namm ci moom demit ci nit ñi ba mbindeefam yàlla yi parce que mbindeefam yàlla yi la wax xam nga loolu maqaamal du tee nag soo gisee béy bi di yàq cere ji nga dàq ko waaye nag doo ca sànni ay kaddu yoo xam ne sufiyanke dañ ko tënk de taalibe bi dañ la tënk yow dañ la jëng dañ la monote dañ monote loxo yi monote tànk yi bët yi nopp yi lépp loolu mooy jeex ci yàlla wa ma tashaa'uuna ila an yasha allah rabbul alamin amul lenn lu leen di sóob ndare loola dafa sóob yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi wala mooy yar mbindeef yi waaw yàlla nii la yaree Moodu yow nga ne ni Matar mel noonu la Moodu di mel di sotti walaw shaa rabbuka maa faaluhu loolu la yàlla wax ci alquran ca suuratu An'aam su neexoon yàlla duñ def loolu kon neexut ko faalu ni maa yurit moom li ko neex mooy am gis nga jeex ci yàlla nee naa la dara taxut ñëw tarbiya ndara bakkan bi moom sariya rek lay dundee waaye nag xol bi moom ci yàlla rek lay nekk feeñu waayu yàlla yooyu waaye yàlla comme mooy zahir mu war a feeñ nii wala nale nga ne déedéet andi nga sa bopp problème andi nga sa bopp problème mu ne fa iza aqaama llaahu abdan fi maqaamin min maqaamaati fal waajibu ala al aarifi an yuqirrahu fihi bi qalbihi kainan maa kaana fa in kaana laa tuslimuhu alsharia raqabu fi lxuruji anhu bi siyaasiyati wa yanzuru maa yafalullah nee na su yàlla sampee ab jaamam ci benn taxawaay mooy maqaama maanaam su ko sampee ci benn taxawaay ci taxawaay yi maanaam maqaama ci maqaama yi li war aarif bi mooy mu saxal waa ji dégg nga wax ji ca maqaama booba waaye nag ci biir xolam
terewal nag zahir ba man na fekk waa ji muy naan mu ne ko waa yow sëñ bi li ngay def ni amul loolu benn njëriñ sàngara ak ni mu wexee boisson moo ko gën a neex te lii soo man de dootoo ànd ak sa sago ñi la war a yab la man nga ci def loo xam ne ëllëg suñ la ko nettalee say doom rus kilifa nga te terewul nag nangu ne waa ji moom lii la war a def wala nag ca xol ba lay ne waaye nag làmmiñ bi mën na feeñal leneen waaye nag bu mu doon noonam de ndax ne lii mooy programme yàlla ci moom sufiyank yi ñu noppalu lañ xam yàlla su la noppalatul nag dëgg nag jaratut ngay xam yàlla da nga wax ci bu baax a baax ñenn ñi dañ wax ne man min aamilil xalqi man amalal xalqa man amalal xalqa ku jëflanteeg mbindeef yi ci sharia taala xasmu maahum xuloo ak ñoom day yàgg dana xuloo ak ñoom lu yàgg xuloo bu gudd lay xuloo ak ñoom ku jëflanteeg mbindeef yi ci sharia ci xuloo rek ngay dëkk ak ñoom wa man amalahum bil haqiqa ku jëflanteeg ñoom ci haqiqa nag asarahum su boobaa dana nangu seen ngant ca seeni wax seeni jëf seeni feeñuwaay seen lépp wa man araada an yuzhira fi l waqti xayri ma azarahullah ku bugg a feeñal ci ab waxtu lu yàlla feeñalagut ca waxtu woowee wala mu bugg a feeñal ci boppam lu yàlla feeñalagut kooka nag andi na problème day sonal boppam rek ndax yàlla moo ne inna rabbaka faalun lima yurid naka sa borom li ko neex lay def moo tax am na benn waykat bu ko doon wax ne na ngeen ñu bàyyi ni ñu yàlla def ñu noppal leen su ngeen ñu bàyyiwul ak ni ñu yàlla def ñu sonnal leen wala ñu jaaxal leen aka wax dëgg walaw shaa rabbuka maa faaluhu fale mu ne walaw shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jamian su neexoon yàlla la ñuy def duñ ko def su neexoon yàlla képp koo xam ne yaa ngi ci kaw suuf di nga gëm yàlla maanaam ñi ci suuf yëpp danañ gëm yàlla loolu mu ngi ca suuratu Yunus bu njëkk bi mu ngi ca An'am moo tax yàlla di wax ci tawraat wala ci hadisul qudsi man laa yarda qadaa'i ku gërëmul sama atte walam yasbir te muñut ala balaa i samay balaa fal yaqruj na génn min taxti samaa yi sama ron asamaan si na ci génn wala yattaqis rabban si waaya na jàpp beneen borom bu dul man xam nga loolu rek waroon naa tax ñun nangu dogal yàlla ci suñ bopp ci nit ñi ci mbindeef yi ci lu ne ci fu ne Abdullah ibnu Mas'ud mook ibnu Abbas radiyallahu anhuma ñoom daanañ wax ne la an alhasana jamratan uhriqat ma uhriqat wa abqat ma abqat ahabbu ilayya min an aqula li shay'in kaana laytahu lam yakun aw li shay'in lam yakun laytahu kaana allahu akbar ma jël sama loxo bii wala ma jël xal teg ko ci sama kaw mu may lakk di ma lakk ma bàyyi ko ci mu may lakk moo ma gënal may xool benn mbir ne xelente koon lii am
wala loo xam ne amut xaw ma am na ma ne elente kon lii du am ñooñu jeex nañ ci yàlla de sufiyanke dégg noonu lay mel. Ibnu Abbas loolu la wax, Abdullah ibnu Mas'ud loolu la wax. yal na yàlla gërëm leen. kon loolu lu muy tekki mooy nañ bàyyi yàlla ak dogalam yi ak atteem yi. xam nga yàlla su la toogee ba ne la su dee loolu yow gëmoo ko génnal su ma roon asamaan si uuti beneen borom bu dul man waaw loolu rëy na de. kon yàlla li mu bëgg rek mooy ñu bàyyi programme bi. toujours dama koy wax gaañ ñi dama leen ne gis nga duniyaa bii Moustapha Gueye xissa boobu dama koy nettali toujours dama ko seetaan télé boobu mu ngi dund moom ak ñoom Ahmed Sanke ñoom Ousmane xaw ma Senghor gaa yooyu rek seen table ronde yooyu ñuy def ñu ne yahdi man yasha wa yudillu man yasha yàllaay jubal ku ko neex yàllaay dëngal ku ko neex foofu lañ nekkoon keroog loolu moo doon sujet bi keroog seen thème table ronde bi yëpp ci loolu lañ doon waxtaan ku ne génnee teg lii mooy jubal ku bugg a jub mooy dëngal ku bugg a dëng man noonu laa déggee aay bi ñu ne laa déggee Moustapha génneel xam ngeen mbir mi lan la lépp mu nga amoon ca asal foofu la ko yàlla programmé lu jot mu feeñal ko loolu mooy maanaa aaya bi maanaam lépp yàlla programmé na ko dem mu ngi mel ni li nga programmé ci sa machine bi rek soo cliquer loolu rek mooy génn yàlla baatu na sosoo ba fi muy yem daf ko programmé ci ordinateur am ba mooy lawul mahfuus lu jot rek mu cliquer loola am moo tax gars yi créé wuñ dara dañuy composer rek di découvrir lii dafa nubbu woon découvrir nañ ko lii dañ jël lii léegi lii boole ko composé mu andi nangam waaye jiitu woon na yàllaa ngoog ak programme beneen saaba ku ñëw Abu Usmaan moom dafa wax ne toog naa 40 ans yoo xam ne yàlla mosuma samp ci taxawaay boo xam ne walla ci aal boo xam ne dama koo bañ 40 ans yoo xam ne fu ma yàlla teg rek damay nangu mosuma toxalit nag ci benn béréb yóbbu ma ci leneen ma mer maanaam kooku dafa ànd ak yàlla ci nim ko bëggee. am na beneen waay bu ñuy wax cheikhu shuyuux Seydi Alin Aljamal radiyallahu anhu ci benn téeréem nee na ku xam ahlu haqiqa man arafa ahlul haqaiqi zahir walam yunkir alayhim shay'an min ahwalihim yasfar bima fi aydihim ku xam ñooñ haqiqa te contrôle ci seeni mbir dara la ca seen loxo ya dinga ca mucc waaye soo ko defut alkaangi mën na laa dab yàqule ak yàqu mën na laa dab nañ leen bàyyee seen aal yooyu nañ leen bàyyee seen mbir yooyu nee nañ waliyu bu mat al waliyul kaamil yatatawaru bi jamiil atwaari maanaam état bi day ànd ak état bi ci jamono ju nekk liñ bëgg a wax daal mooy aarif dafa war a mel ni kakataar moom day ñëw fekk la nga ñuul rek mu soppeeku jël ñuul ànd ak yow ci ñuul sa ñuul gi fekk caleçon bu mu verte mu ñëw rek ànd ak moom ca vertaayam ba moom dafa dëgg yàlla jeex ci yàlla est-ce que da nga wax ji bu baax a baax maanaam aal bu mu fekk gaa yi rek day ànd ak ñoom ca loolu te yàqalu ko ci kakataaram nga dara nekk li nga gëm ci yàlla yàqalu ci suus yaa ngi doon baax da ngay baax ba léegi yaa nga juboon da nga juboon ba léegi yaa nga yaroon da nga yaru ba léegi mais da nga ànd ak gaa ñi maanaam da nga nangul gaa yi bokk loolu la kakataar di junju su ñëwoon fii léegi sa mbubb mi ni mu amee toujours bi ni mu amee tere nii noonu lay mel jëmmam ji ni mel noonu léegi kookoo jeex ci yàlla moom kakataar
yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo doon sangu aarifiina yi sayidul aarifiina fa kaana yuqiru naasa ala ma aqaamahum allah fi hikmatihim moom da doon saxal nit ñi ca la yàlla taxawal ci ñoom ci hikma su fekkoon ñoo xam ne ay jàngkatu alxuraan la da leen di gërëm dig leen ci wax leen li ci yàlla wax dig leen ci ay yool bu ñëw ñu yaakaar ne loolu la ñu nekk rek moo nekk mu ñëw fekk sikarkat yi day wax ci ñoom wala leen ne tudd yàlla lii la ci yàlla santaane lii la ci yàlla digle nangam bu ñëw yaakaar ne li ñor rek moo gën mu fekk ñiy joxe maanaam saraxekat yi ak mayekat yi mu wax ci tabe bu nga yaakaar ne tabe rek moo fi gën mu fekk ñi nga xamante ne nii ñoom julli guddi rek mu wax ci julli guddi wax leen li ci yàlla wax dig leen ci ay yool dëggal leen ci ay ajana bu nga yaakaar ne loolu rek mooy jaamu yàlla oorkat ya noona jullikat ya noona ñay toppatoo seen i waajur ñooña ña nangoo joxe dépense di toppatoo seen njaboot noonu et cetera jàngkat ya noona dafa dëgg yàlla waaye tey ñoo mel ni yonent mooy suñu royukaay bi yonent mooy suñu royukaay yonentu mooy suñu royukaay ànd naag Anas ay at yu bari yoo xam ne Anas liggéeyal na ko parce que Anas ibnu Malik moo doon bëkk néegam moo su ko wax ne lu tax nga def nangam wala lu tax defoo nangam loolu Anas moo ko wax ñu ne ko loolu nu mu demee mu ne parce que bët bi ma yónnante doon xool dafa mel ni objet bi ma yor ni ci suma loxo su ma ko wàccee mu wàcc su ma ko yëkkatee mu jóg benn objet ba mu yoroon ñenn ñi ne nañ kurus la ñeen en tout cas daal am na lu mu yoroon ne na noonu la yónnante doon jëflanteeg man moom dafa jàpp ne man yàlla moo ma ngëpp di def ci man di wax ci man te looloy dëgg huwal qaahiru fawqa ibaadi yi yàlla nee na maa not sama jaam yi man maay ki not ci sama jaam yi maa leen di manipuler da nga wax ju baax a baax kon liñ bëgg a wax daal mooy ab sufiyanke day dal day teey day nangu dogalab yàlla day nangu ay programme am day ànd ak moom ci jamaal ak jalaal foofu mooy yëf yi te mooy mustawan bañ la doon wax mustawanu gaa yi nag mooy dañ ne fi nga xamante ne nii ñooñ suuf suñ yëkkatee suñ jógee fa la ñuy yem ak fi nga xamante ne ñooñu asamaan suñ jógee fa la ñuy yem fañ daje noonu la waaye nag prix yi dañoo bëri Baay Wilaan daa la wax ne waa ji su yeggee ci maqaama mustawan nga yee ko jox ko fukki junne lay yemaleeg sa sàq ma lakk na maanaam am géeg ñàkk gi ñoo yem ci moom képp dawut ne jamaal bi day yokk ak ngëmam wala jalaal bi day wàññi ak ngëmam déedéet di ko déranger maqaam boobu lañ nekkoon kon yonent daal mooy seydil aarifin wa qudwatul murabina sangu ñi xam yàlla te mooy royukaayu ñi tarbiya ñu ngi sant yàlla bu baax ci loolu kon ana al aarif la yunkiru shay'an wala yajhalu shay'an wa qad qaala ba'du al aarifin laysa fi l imkaani abdaw mimma kaana wa ta'wiluhu
anna ma sabaqa fi l ilmi laahi yakunu laa yumkinu xayruhu ñoom foofu lañ doon dund. soo leen di déglu day mel ni ay philosophe yuy wax fekk nag ñoom ñu ngi ca ginnaaw loola ndax ñoom seen yëf dañ ko soflante. kii day andi xalaat kii andi xalaat kii andi xalaat ñu boole xalaat yooyu moo tax wolof moom soo jëlee baat bi rek takk ci wolof noonu day mel ni ay fiil yoo xam ne dañ leen soflante maanaam xalaat yu ñu soflante la. aarif nag dafa branché wu ca péyeb yàlla ba foofu amul dog-dog lépp mu ngay ballee ca yàlla ndax wattaqullaa wa yuallimukumullah ñoom faculté boobu lañ nekk waaw maanaam fak taqwa foofu lañ nekk moo tax yàlla leen mooy seen prof ragal leen yàlla jàngal leen ñoom faculté boobu ci lañ nekk ku yàlla jàngal nag ay dog-dog du fa am. dañ ne aarif du bañ dara du réere dara maanaam du bañ dara du réere dara loolu day xaw a niroog waxu philosophe. ñenn ñi ne du ci ay moyen lay amal lay inventé li nekk du ci ay moyen lay inventé li nekk comme appareil bi tey du ay moyen la dajale pour inventer benn appareil walla benn caméra. loolu soo ko bëggoon tawil mooy la jiitu ci xam-xamu yàlla leneen lu du loolu du am noonu lañ koy firee ñaari wax yu ma wax noonu lañ koy firee li jiitu ca xam-xamu yàlla amul leneen lu mun a nekk lu dul loolu loolu moo mun a firi ne aarif du bañ dara du réere dara te li nekk du ci ay moyen la ko inventé. mu ngoog kon teggin yi nga xam ne nag aarif bi war na ko meloo moo di ne mbir bu munti nekk fu mu jublu rek dafa war a ànd ak amal ak yàlla gi ca loola. lum noppi rek dafa war a fekk yàlla jeexal loola ca moom xol bi na jeex ca loola waaye mbir jeex nga ne du jeex moo xam nag lu munte nekk di dox ci dara ne duma ci dox te fekk yàlla jeexalagu ko aarif warta dundee noonu kon teggiinam dëgg mooy alfiraaqul jawaari quluwa fil isqaal pour cëram yi fiix mooy mu pare ci jëf waaye fekk jëf a ngi jote rek moom na ne war a jàpp ne moom pareegut ndax fa isa faraxta faraxab suñ génnee ci programme bi rek ñu ngi dugg ci programme bale yow nag programme yu bëri yooyu suñ buggee daj ci yow Baye Aline Cissé dafa toog ak taalibe yi am ku ñëw laaj ñu jox ko ca suba sa ñu toogaat am keneen laaj waa ji ne man joxe woon naa démb mu ne ko loolu amul ci pain bi toujours da ngay joxe rek fekk ñu ngi laaj da ngay joxe loolu muy fa isa faraxta fansab soo paree ci lee rek demal ca lale am na gaa yu bëri yu daw nag loola leen dawloo moo tax waruñ tiit ci benn côté min alaamatil aqli atijaani wala boog attajaafi an daaril xuruuri wal inaabatu ila daaril xolwati wa tasawudu li sokkoni al mawt
aarif bu am xel jamono ju nekk dafa war di bëccëngal maanaam soofantal kër gi nga xam ne mooy àdduna di xër ak wor gi su fiyanke warut ko maanaam daf ko war di bëccëngal jamono ju nekk aarif bi su amee xel jamono ju nekk war na di delloo boppam ca kër ak wéet ga muy alaaxira te war na di yóbbaloo nag war na di yóbbalu lan ban yóbbal dee nee nañ al ahmaqu man ittaba nafsahu hawaahu naataxuuna su arab su waxee ahmaq mooy naataxu majnun mooy dof ahmaq mooy naataxuuna maanaam moo gën a foor mooy dof boo xamante ni dafa kanasu nee nañ mooy ki nga xam ne bànneexu bakkan bi rek la topp wal kiisu ki nga xam ne dafa ñàkk te am xel mooy ki nga xam ne dafa jegeñal atteem ci yàlla moom atteem yóbbu ko àllaaxira léegi rek su xëyee ñu àndil ko 3 kilo yàpp day xam ne moom nii la isaab bi demee atte nañ ko lii la war a am tey ëllëg mu xëy ñàkk dépense loolu lay jàpp moom dafa jegeñal atteem soo demee ci téere yonent yàlla Ibrahima alxalil da nga fay fekk wa alal aqil ma lam yakun maxluban ala aqli ki am xel daal mooy ki nga xam ne xelam mi notut ko maanaam ki nga xam ne xelam rek moo ko dey kooku xelam da koo not an takuna lahu saatun waxtu yi yëpp mu def ko benn heure ni mu war a mel mooy day am heure boo xam ne yunaaji fiiha da cay waxtaan ak boppam ak kan rabbahu ak boromam azza wa jalla maanaam aarif dëgg ki am xel dëgg soo demee ci téeri yonent yàlla Ibrahima daf ne dafa war a am heure yi daf ko war a def ay heure boo xam ne da ciy waxtaan ak boromam da ciy déyaaleeg boromam déyaaleeg boromam la maanaam muy xaatir ci yàlla moom boobu su doog du mu tuuti baax na mais utal rek heure boo xam ne da nga ciy toog di ci xaatir ci yàlla waaw man damay gis ñu naan nangam waaw yàlla lu tax mu bidee ni garab yi bâtiment yi lu tax xar bi lu tax nangam yaay xool la nga tàmm rek ak heure boo xam ne da cay wéet pour ay aajoom yoo xam ne nan la war a mun a régler dépense ak nu mu war a amee lu ñuy naan yëfu robinet bi teen bi est-ce que war nañ mën a am ataaya njar et cetera maanaam lekk ak naan daal la ciy xalaat ak heure boo xam ne yaa ngi dégg da cay xalaat bind ak yàlla gi yàlla ni mu bindee fi ak heure boo xam ne da ciy weet di ci jaamu yàlla maanaam li ñu la bëgg a wax daal mooy day séddale waxtoom da nga wax ci bu baax a baax ci léeg-léeg it heure boo xam ne da ciy xool man waaw lan laa def ci lu baax ba ma xëyeeg léegi lan laa def ci lu bon ba ma xëyeeg léegi nu may yokkee lu baax loolu nu may bàyyee lu bon loolu mbaa ma wàññi ko kon daal aarif amul temps léppam ci programme la war di dund ci jamono ju nekk su dooriwul waar mu ngi jaamu yàlla mu ngi xaatir ci yàlla mu ngi xisaab boppam mu ngi laayante bi rek nit ñi mu ngay def lu baax mu ngay bàyyi lu bon xaq qadri wa miqdaari al azim aqukum fillah Idriss Touré ala sadi kullu am wantum bi xayrin